wansur alaya barakatil maida wajhal hayati ya sakuru faida wasalli ya muminu bi taslimi ala nabiyillahi si tahlimi wa huwa almusamma sahiba liwa'i wal ali wa sahbi ala istiwa'i wajhal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi tedd yi, mbokk gox yu fasantikoo yi, dellusiwaat nañ ci sunu xasida gi nga xam ne mooy sunu xasida ak taysirul asir fi salaati wa taslimi ala albasiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. dellusiwaat nañ ci xasida gi nga xam ne Sëñ Tuubaa ko tuddee taysirul asir muy yombal yu jafe yi, mu def ko ci julli ci yonent bi ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji bégal képp ku gëm ci aljana, waaye mooy aji xupp képp koo xam ne weddi na ko ca safara. boo ko defee nag démb ñu daanee woon ci suratul maida ci saari alquran yi, mu doon saar woo xam ne wu am solo la. nañu ko jàngale woon démb mu doon xarbaax gu yéeme, doon saaru bari ngëneel, di jàngale mbiram atte yu bari ci biit yoo xam ne yàlla bi mu koy araamal da ko araamal rek mu jeex takk, nga xam ne dootul ko daganalaat ba faw. mboolem yàpp yiñ daan jëfandikoo yahood yi ñu bon ñëpp yiñ daan jëfandikoo yëpp yàlla araamal na ko ci biit saar wi, na dagaloon ñi di ko lekk lépp wax na ko ci biir saar wi. ba ci sàngara si nga xam ne bi muy wàcc am na jamono saxaaba yi daan nañ ko jëfandikoo, daan ko naan ndax booba xaraamagut. laaye ji wàcce araamal sàngara dappat te dootu daganati ba faw mi ngi ci biir saar wi. yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min hamali seytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. nga xam ne bi mu wàccee rek Umar ibnul Xataab dane bis ni ki tey daytal naa ci naan sàngara, ndax moom dafa yàkkamti woon, moo sabab laay jooju lu tax mu wàcc. moo tax mu yàkkamti woon yàlla joxe ci information bu leer ngir ñu mën koo bàyyi. ndax léeg-léeg alxuraan day ñëw rek na yas'aluunaka anil xamri wal maysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaafi'u linnaasi wa ismuhumaa akbaru min naf'ihimaa. sahaaba yi ñoom di gis na njëriñ ci, comme yàlla wax na ne min naf'ihimaa rek, maanaam ñoom njëriñ ci. waaye bi laay ji wàcc rek innamal xamru wal maysiru lañ xam ne moom araam na, dafa araam. ndax daan nañ ko jëfandikoo min samarati naqiili wa lahnaabi tattaxuzuuna minhu sakaran wa rizqan hasanan, waaye léeg-léeg muy wàcc ndànk di wàcc ndànk di wàcc par ndànk ba yàgg suñu borom wàcc ko xaraamal dapat. kon mu doon saar woo xam ne saaru bari ngëneel la, wàcc Madinatul Munawwara, bokk ci saar yi gën a bari ngëneel, toll ci 122 laaya. nañ ko waxoon démb rek, mooy li tax saar yu tudd maida mooy allahumma rabbana ansil alayna maidatan mina samaa'i takunu lana hiidan li awalina wa aaxirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqin. mooy kawteef woowu ñu laajoon seen yonentu te mooy yonentu yàlla Isaa na ko ba wàccee kawteef de ñi gëm la, te mooy aw tabul boo xam ne dafay bàyyee ko asamaan ñi di ko gis muy wàcc ba mu yegsi, yoo xam ne lekk lay nekk, ñi mën cee lekk jëfandikoo ci lekk ba suur. loolu daal bis bu amee rek ñu gëm la. Isaa dal di ñaan boromam, suñ borom dal di wàcc table bi ñu lekk ci, fa tabarakallah. waaye gis nga rek yahuud ak nasaraan sëréewuñ, ñoom ñëpp a yem. waxtu woo xamee ne laaj nañ kawteef, yahuud yi gis nga liñ laaj ci kawteef kenn xamul luñ toll, waaye saa yu ñu laajee kawteef ba kawteef ga ñëw buñ ko gisee itam dañ koy weddi. am na ñoo xam ne danañ doy lu gëm, am na ñoo xam ne moom ñi ci ëpp dañ cee jaaree sax bu fekkoon ne gëm nañ sax dañuy far murtat, dañuy weddi carrément. moo tax bisub dimanche bii boo gisee nasaraan yi di ko feet, ba ci gis nga sax nit ñi ñu bari roy nañ nasaraan yi ba dàq leen ci koy feet sax. mooy xee dan goog alxuraan di wax li awalina mu nekk di feet ñeer woy njëkk sunu wa aqina ak woy mujj sunu, moo waral bisa dimanche ñi di ko feet. bu dee yahudi seen feet mooy bisa samedi, te mooy moom lañ daan nappi jën.
suñu borom tere leen bala ca xew-xew ca. bu dee jullit ñoom aljuma mooy seen feet waaye gis nga sàggane nañ ko léegi ñu ngi ci dimanche moom la taabal gi wàccoon ñi lekk ci moo tax ñi di ko tuddee dimanche maanaam ñi di ko feet ñoom moom lañ daan feet léegi nag ñun ñi leen ci topp ndax dafa dàq leen ko sax. kon loolu mooy saaru Maïda di saaru bëri ngëneel Sëñ Tuubaa ne maa ngi lay ñaan nga wisata sama kaw barkeeb suratul Maïda waaye maa ngi lay ñaan mu nga def sama dund yow mi nga xam ne yaay santaakoon bi sama dund lépp di ay njëriñ. sakóor bi bokk ci tur yàlla yi dana ñëw ca kanam xam naa dafa am lu mu ci soxla rek moo tax mu jëfandikoo ko fii waaye sakóor moom dana ñëw ca kanam ci tur yàlla yi. mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal yow mi nga xam ne yaay aji wóoluloo sab jaam maanaam yaa koy jox kaaraange ba am doy sëkk maa ngi lay ñaan nga dolli xéwal gu ànd ko mucc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne borom ak jàngale la ndax moo xam ne innama bu'istu muallimi maanaam dañ maa yónni ngir may jàngale. mooy ki nga xam ne bokk na ci turam yi mooy saaxibu liwaa mooy borom liwaa alhamdu mooy borom drapeau ba parasor ba fa tabarakallahu bu yowmal xiyaamee. waaye nag salaatu góog moo ki waa këram ak ay saabaam yëpp nga xam ne dañ ci yeemoo kott xalastiwaa yi ñoom ñëpp dañ cee yem. kon bu ko defee tey ñu war a dale ci wali yahab bi suratil anhaami kaw naka lii bil joodi wal inhaami. mu ne yow sun borom wali yahab waaye wahab maa ngi lay ñaan nga may lii ñal ma ndax dañoo bëgg baat yi di ko teqantal pour ñu koy topp. kon tak naan wahab maa ngi lay ñaan nga may yow yàlla lii ñal ma bi suratil an'am ci barkeb suratul an'am maanaam kaw nu ka nga nekkal lii ñal ma bil joodi ci tab wal inhaami ak xéewal. tey fu ne boo ne an'am yi mooy tekki saar wi la ci nam waaye mooy tekki ay juri kër ngir luy saar wi da jàngale ca mujjantil ga. waaye boo ne inhaami mooy ay xéewal kon bokkuñu an'ami inhaami boo ne inhaam nga kasara ko ci suuf rek kooku ay xéwal lay tekki boo ne anham rek nga xam ne danga ko fataa ci kaw kooku moom saar wi la ci nam te mooy tekki ay juri kër ngir xew-xew yi xew ci biir suñu borom di ko ci nettali te mooy jur guñ jëloon di ci dugal yu ci bokkoon yu bëri ba suñu borom far araamal mboolem yi nga xam ne dañ koo daganal tey ci jullit ñi suñu borom araamal ko ci yahud yi. yahud dafa bon gis nga boo gisee suñu borom araamaloon loolu yëpp ci ñoom li ko waral mooy seenu caay-caay gu seenu beew gi képp a taxoon suñu borom araamal mboolem yi jullit ñi la lekk tey fu ne nii suñu borom da ko araamaloon ci ñoom. waxala la si na haadu xaaraam naa kulli si sufurin lépp loo xam ne am na we rek lépp lu am we rek yàlla da ko araamaloon ci ñoom. wa minal baqari wal xanami ay nage ki gàtt lépp yàlla da ko xaraamaloon ci ñoom ngir seenu beew rek. wa xaram naa xalim suhumuhuma ila ma xamalat suuruhuma awil hawaaya aw waxtallata bi xasmin saalika jasay naahum gis nga saalika jasay naahum bi baqihim wa inaa la saariquna loolu lañ leen paye ngir seenu beew ga. booy xool beew rek moo taxoon suñu borom araamal lam araam li dagu noonu yëpp mu araamal ko ci ñoom ba mënatuñ ko jëfandikoo seen beew la. kon suratul anham mii saar la woo xam ne